taalibe gi moom defe naa ne man mii koy wax ak yéen ñi may déglu nun ñépp a ci bokk xam-xam maa ngi koy tàmbalee Sëñ Abdul Ahad dinaa leen ci jox ay misaal fi mu ne ci taalibe soxna maam Faati Tiwaawoon moo ma ko nettali nee na ma damaa liggéeyal Sëñ Abdul Ahad ay mbaxana ci wëñ gu weex liggéeyal ci sëñ Moustapha yi ma liggéeyal Sëñ Abdul Ahad ma def ci laar yi ma liggéeyal sëñ Moustapha ma def ci laar sëñ Moustapha dem di siyaare ji Sëñ Abdul Ahad fekk mu sol mbaxana yi nee na bi sëñ bi dikkee dafa maa woo ma ñëw mu dajale mbaxana yi ma ko joxoon man soxna Faati soxna sëñ Moustapha Basiiru la moo netti waawoon waaw nee na bi ma dikkee daf ma dajale mbaxana yi ma ko joxoon sànni ko ci sama kaw ne ma yow dangaa jàpp ne Sëñ Abdul Ahad samam nawle la ba nga koy liggéeyal mbaxana yu ami laar di ma ko liggéeyal man soxna maam Faati Fall moom sëñ Moodu Moustapha Fall moo ma nettali ne ma tam xarit jóge naa njaareem ñëw Kawlax di siyaare sëñ Moustapha bi ma ko nee ñaanal ma dama doon siyaare si rek damaa war a dellu dana ma déet yii toogal ma nee na ma ne mu ne ma waaw ndax dañ maa wax ne sëñ Abdul Ahad mi ngi fii ñëw te doomi sëñ Touba du dëgmal ab dëkk nga génn dëkk ba di dajeeg moom toogal ba mu ñëw ba nga gis ko mu ñaanal la nga door a dem sëriñ Abdul Xaadir sëriñ Basiru Buso men na sëriñ Abdul Xaadir ñëw na Poroxaan ne damay wàññi bu ma sëlmalee ngeen mottali mu sëlmal sëñ Musaa sëlmal waaw mel na ne sëñ Xaadir da koo xam ci baatin ñu sëlmal ana sëñ Musaa xanaa kii ñu ne ko moom kay ba nga sëlmalee la sëlmal mu ne moom ab murit la baat boobu la ci teg moom ab murit la sëriñ Murtada noonu la ko sëñ Moustapha doon def ba ci këram yépp sax li ñuy tuddee dépense annexe mooy sëñ Moustapha xam na ne këram yi sëñ Murtala da koy noote sëñ Murtala dëkk bu sëñ Moustapha am kër am na ko fa waaye pas-pasu sëñ Moustapha ak pëstéefam tax na mu xemmeem kër yi sëñ Moustapha ba bu bëggee jot boppam dëgg kër sëñ Moustapha lay dem loolu sëñ bi da koo xamoon nag ba dépense yam war a bàyyi ca këram ya dafay am lum ci toftal ne lii ma ci toftal nag bu leen ko laal waxtu wu leen sëñ Murtala bettee ngeen soppi cin noonu la defoon ak ñoom muy way juram yooyu di njabootu sëñ Tuubaa gi sëñ bi sama tag ma koy fàttali léegi ne ma image bu doy waar la mooy bi ko sëñ Saliou wooyee te muy daw fi sama mi ma ko doon nettali image bi dama ko amul waaye ko noonu dama koy dugal ñi mbokkal sëñ Tuubaa tañ mag ko it noonu la mel ak ñoom Baye Basiru Joxumpa mi nelaw bërki démb France te sëñ Basiru yar ko te mu jege woon ko lool moo ma ko nettali nee na bi Buuna Alburi Njaay nelawee sëñ Moustapha ñëw fa wal joojo toog préfet toog sëñ Moustapha toog nes tuuti ñu seen sëñ Dan Xariloo muy ñëw sëñ Moustapha ne bëreet taxaw wal joojo ne ko sëñ Moustapha foo jëm mu ne ko sama kilifaay ñëw mu ne préfet jógal sëñ Moustapha ne ko déet bu jógee du ma toog di mu ne ko lu tax mu ne ko ni ma ñàkk a mën a toogandoog moom non nii lay moytandikoo ni ma ñàkk a mën a tooge muy ñëw noonu lay moytandikoo toogandoog moom bu préfet jógee du ma toog sëñ Modou Bousso Dieng jógee na xayra defe naa yoon wi mel na ne sëñ Moustapha na nga ca oto ba ndax sëñ Moustapha daan def bu ñu màggalee Touba ba noppi mu dem Mbàkke bi ñëwee bu jub xayra bàyyi naa ne kii de mel na ne sëñ Modou sëñ bi ne ko taxawal wàcc di ko nuyu sëñ Modou fas tey loxoom ci dënd bi ne ko ndindi rek laa lay joxe loxo mu daal di wëlbati laa bi otoom ba ndindi sëñ Moustapha doonoon koo xam ne ci programme nag lay dox loolu lay tëje léppam programme la biir këram programme la bu waree tukki ñëpp ñogg la ñuy def ñim yilif ñogg la ñuy def ndax léegi oto bu ne ña ca war a dugg ci liste la leen di bind kii bind liste bi rek kay ñëw ci moom mu ne oto diw ak diw ak diw ak diw ci oto boppam la koy tàmbalee sama oto diw ak diw ak diw ñu bind kayit xotti jox chauffeur bi bàyyi naar oto Modou Xari Ndaw mooy mbaar bi diw ci kanam ak diw ak diw ak diw ak diw ci gannaaw ba ci sax saakub këriñ bi ma ko daan tàngalale ataaya man su bindee nit ñi ba mu jeex daf naan ak saaku këriñu Ablaye Joxumpa bi ndax boobu daf ma daan tere tàngalal ko ataaya ci gaas ba fu ñu jëm ci àddina dañuy jënd saakub këriñ bu jeexee dañ koy jëndaat may boyal fajar ak lépp
daf ma daan tere tàngal ataay di gaz di ma tere def ci naanaa mant naanaa ordinaire laa ko ciy defal. oto yëpp noonu la leen di toppee ba mu jeex waaye kenn la koy jox bàyyi àll ka moo yilif lépp yow chauffeur bi joti woo ci sëñ bi ak donte yaa ngi ci kër gi même oto boppam bi lu ci paan bàyyi naar du dem ci sëñ bi directement ci bàyyi àll ka lay ñëw ne ko oto bi nangam paan na ci bàyyi àllaay dem ci sëñ bi gasoil bi sëñ bi bàyyi àll la koy jox bàyyi àllaa koy séddale te diggante dëkk bu ne ak morom ja da koy natt gasoilam kenn du ko sax-saxe kon moom ci programme bu wóor la doon dox mbind moom daawu ci kaf lépp lu ngeen seq ci mbind rek lay doon ci mbind lay doon. am na at moo xam ne bi muy noppalu ji hôtel Savana ñu jóge Touba dana ma jaaral Thiès ca kër ga Modou Xari Seck ma xëri Seck jox la vidéo bi nga indiale ko hôtel Savana ndax booba sëñ Isaaxa dafa ñëw vacances indil ko salaatu tarawih yi naar yi def sëñ bi bëgg koo seetaane foofa ndax fa lay gën a dal fàtte ma bindal kayit ma ànd ak Baye Alla ci R4 bi jaar Thiès lëng góor gi Modou Xari di waxtaan ak moom samay léggan ñuy kaf ba dugg ci néeg bi ma ne ko ubbil mu ubbi lépp mi ngi ne tekk rek ba ma ne cas vidéo bi mu ne ma tegal ma ne ko bàyyi ma xëri looy def nii mu ne ma ne ko sëñ bi ma yónni mu ne ma la yow kay xam naa ne fu sëñ bi fanaan fa ngay fanaan waaye ana kayit wa ma ne ko waaye bàyyi ma xëri bàyyi mu ne ma wallaahi sëñ Basiru seere na ne boo ma joxut kayit vidéo bi du dem ma dëpp ak sama mer ñëw hôtel Savana jub suite bi sëñ bi nekk ma jub ko mu muuñ ne ma xanaa ma xëri joxul la vidéo bi de ma ne ko dee mu ne maa la fàttee bindal kayit waaye yow boo añee nga dugg ci oto yi rek dem jëli ko door maa bindal kayit ma door a dem jëli ko kon sëñ Moustapha daal jëmm la woon joo xam ne dundam gépp daf koo organiser yàlla def na nag mu teel a amuk dogu ndax bi sëñ Basiru jógee ba ñu denc ko Baye Basiru Jaxumpa mii nelaw moo ma ko nettali nee na ma fan ya ca topp damaa mel ne ku gëlëm di dox ci kees yi mel ne ku jaaxle ba laal buntub kees mu ubbeeku ma ne ter deltu gannaaw ndax sëñ Moustapha laa gis mu toog mag ñi àndoon ak sëñ Basiru wër ko ma bëgg a daw Paate Fall ne ma déet bul daw ñëwal toog ci nga bokk ndax sëñ Basiru la yar nee na ma ñëw photo bi sëñ Moustapha toog ma toog ci gannaaw mu ne mag ñi maa leen woolu woon li ma leen doon doyee du dara lu dul di leen xamal ne kii fi jógee bërki démb ki ko fi jëlee dana dugg ci kër gu ne jëlee fa kafane kii mu fi jële nag ñoo àndoon di jëf na baal nu fi naal na baal nu fi yéene na baal nu fi lim jëf baal nu fi dinaa ko sàmmal ba dara du ko yàq lim naal dinaa ko mottilil lim yéene dinaa ko defal